أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم رب هذه الحضرة الربانية والحضرة النبوية والحضرة التجانية اللهم أعنا عليها وأمتنا عليها وبعثنا عليها وجعلنا من خيار أهلها اللهم سكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا وعرفنا كل ما درسنا لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم السلام عليكم ورحمة الله Cambérène famille nuyu nañ leen yow bu gën a tedd gën a màgg di jóge fii ci Mbour kaddu gi bàyyi ko ci ndonga daara Pape Alioune Samb Mbour tey nag dañoo dikk ci seen émission bu ala dawme ñu tudde ko loo ci bokkee tombeeg 8 août 2026 ñu war a dalal suñu doom suñu jarbaat Pape Mayoro Al Amin Tivaouane tabarakallahu Pape Mayoro jox sa wàcc waaye di la wax bismillah kër gaangoog sa kër maam noo ci bokkee ñu daal di jokkoo ak Pape Mayoro dana la wax du ci bokkee insha allah rabbi waaye nu ci bokkee ñu ñëw ci yéen ci côté néegu baay kenn bañu Pape Mayoro xanaa dañoo xamul rek Pape Mayoro daal moom mi ngi juddoo ci keppaaru ko Hadji Makhtar Samb mooy waajuram mu góor ajaratu xarit Samb di waajuram mu jigéen Pape Mayoro moomu yàlla dund ba siyaar ji barrière or ba sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam masha Allah moom mi ngi juddoo ci keppaaru Pape Mayoro Pape Hadji Makhtar Samb Hadji Makhtar Samb nekk doom ci suñu maam suñu baay Mayoro Fati Ngañ Mayoro Fati Ngañ jóge ci keppaaru Góora Maram Kebe Góora Maram Kebe waajur mu góor di Aymiru Samb Aymiru Samb Ibrahima Samb di waajuram di ko xam Birane Samb Ibrahima Samb boobu Galaay di waajuram mu góor Galaay Njogu Samb di waajuram bu góor Njogu Birane Dumbaan ak jàngileen ñu ne Birane Dumbaan ak jàngileen moom jàngileen doom bër day bu jàggul ba rek yàgg dañ ko mos a ñam loolu mooy mbir doomu Cambérène jàng rek boo ko deful bis dina ñëw ñu doxal julli nga arrière ñu laaj na masala nga delloo te loolu doomu Cambérène war na ko jàmb mook fu doomu Cambérène nekk rek mbaa mu sosoo si Cambérène dafa war doon borom mu àlluwa borom alxuraan borom fiq borom saretu Malik wërta delloo masala mbaa masala da ngay delloo bañ a bari kon nag mu ngo ki nga xam ne kulli yawmin qad wafa day matal adra ba mooy Pape Mayoro xam naa ne waajur mu góor fu mu jaar ci géeñoo ba egg ci Birane Dumbaan kon dañu ànd Pape Mayoro ba tey ci waajur mu góor ñan la waajur mu góor bokkal benn ndey ak benn baay bala mu ñëw ci ndey suñu baay Makhtar waaye ñu ñëw ñu bokkal ndey ak baay Baye Makhtar mi ngi bokk ndey ak baay ak Modou Khoudia Góora Khoudia Modou Diané Samb tabarakallahu Mor Anta ak Baye Makhtar mi may wax ak ay miiru xuun moo caat mu góor ma ak mëti ñi juróom benn bant yu góor ak benn bu jigéen ñii la bokkal ndey ak baay dinaa ñëw nag ñi bokkal baay boo ci ñëwee suñu baay ak suñu baay Mayoro Fati Ngañ dafa jël soxna suñuy wax bàjjan Seynabou Samb am ca Ablaye Say ca Touba am ca Moussa Diakhaté nekkoon ci la ngeen te wàcc liggéey ñoom ñaar wàcc na liggéey teg ca Alaaji Say moom wàcc na liggéey daaw waaye teg ca Jaaratu Samb jaaratu laa ñu naa ko Jaaratu Samb mooy waajur Mut Sekk ak Nogay Njaay safula ak Fat Njaay su ko defee teg ca Aram Fall Samb moo nekk Kër Laay moo jur Ilimaan Samb ak Mor Fall Pape Fall ak Safi waaw kay suñu Baye Mayoro Fati Ngañ daal di jëlaat
soxna suñuy wax Mariatu Samb ca Njëxit Mariatu Samb nag tabarakallahu moo jur Abdou Sey Magat Samb Xadi Samb kon ñii la suñu waajur Pamatar ñii la waajuram ñii la moom ci boppam ñii la bokkal baay ñi bokkal ndey ak baay juróom benn ñoo bokk ndey ak baay tabarakallahu ñett ñii ñoo bokk baay juróom benn yi tamit ñoo bokk baay suñu nekk maam Mareetu ñaari góor jigéen la ak benn góor suñu nekk bàjjen say ñeenti góor la ak ñaari jigéen ngoog kon noonu ko déggee noonu la fa mbokk ga demee ci néegu bàyyi Pape Matar Pape Matar mu jur Pape Mayoro néegu ndeyam wax naa leen ko waaye ndeyam it ma ñëw ci moom nday Pape Matar mu Xuja Samb Xuja Samb ma dem Mbacoo ko jur Xuja Samb ma dem Mbacoo am na tabarakallahu doom ji ñuy wax Amar Ndiaye doom ji ñuy wax tabarakallahu noonu la kay Amar Ndiaye Samb waaw mooy doomu baay ja am na ku ñuy wax Matar Samb ñaaka Matar Joor am na ku ñuy wax Baara Samb du ma ci sori day gërëmal xale yi waaye daal Xuja daal moom waajuru góor mooy Mademba Mbaaco Mademba Mbaaco waajuram bu góor mooy tabarakallahu Mayoro Fati Ngañ astaghfirullah Mayoro gi Jóob Mayoro gi Jóob moo jur Matar Samb moo jur Mademba Mbaaco jur Xuja jur Pape Matar Samb Mayoro gi Jóob moomu waajuram bu góor di Mademba Anta Fall Samb Mademba Anta Fall Samb Mor Xuja jur ko Mor Xuja Faam moo jur Mor Xuja moo jur Mademba Anta Fall jur Mayoro gi Jóob Mayoro gi Jóob jur Mademba Mbaaco jur Xuja jur Pape Matar jur Pape Mayoro al Amin kon ba tey Mademba Anta Fall Mor Xuja Faam mi ko jur Mor Xuja Faam Samb Mor Xuja moomu Birane ko jur Birane Aliyu Galaay Njoogu Birane Dumbaan mu ngoog kon Pape Mayoro sa néegu baay càmbar ci ndey ak ci baay yëpp wiri dem ci Birane Dumbaan nag jàngi leen Samb rek tabarakallahu kon foofa noonu dafa demee Pape Mayoro sa néegu baay ci baay wax naa ko sa néegu baay ci ndey wax naa ko ñi bokkal ndey ak baay wax naa ko ñi bokkal baay wax naa ko boo demee ca baayu Pape Mayoro Fati Ngañ nga xam ne mujj Pape Matar baayu Mayoro Fati Ngañ mooy góor a maram kemi wax naa la ko Fati Ngañ mi jur Mayoro Fati Ngañ Mademba Fagana moo ko jur Mademba Fagana dafa jur soxna suñuy wax Aram Fun Sall fekk mu indaale doom bu ñuy wax Aram Fall doomu jiitle Aram Fall moomu am na doom ju wax mu Diop nga kër fee la nekkoon ñu koy waxeeti kër maa Diop ñoom ñëpp bàyyi xel ñëpp xam nañ ko seen jaamu papa la woon kër nijaay kër bàjjen ñaa ko su mbiri sagar waaye damay jubal ci la tax ma jóg rek te mooy maanaam mooy Fati Ngañ ki ko jur mooy Aram Fun Sall ak Mademba Fagana Fati Ngañ am na rak ñu ñuy wax Binta moo ci Ibrahima Aan ak Ndey Binta ak Njaay Fati Ngañ am na rak ñu ñuy wax Mor Aram Fun Sall waa kay waaye Sambal sant moom it bala ñoon daa ñëw ci njaboot ga kay Fati Ngañ Mademba Fagana mi ko jur ak Madi Matar Fagana ñoo bokk ndey ak baay Fagana jóge seen yaay tabarakallahu kay Fati Ngañ moomu nag baayam Mademba Fagana ak Batoor Samb baayam Madi Matar Fagana seen yaay baay bokk ndey ak baay Batoor moo jur Mor Batoor jur ma waaw kay nii la fa demee su ko defee kii wax ak yéen surtout Mademba Fagana la surtout Madi Matar Fagana surtout Fati Ngañ la waaye surtout Batoor la tabarakallahu
mu ngoog su ko defee Pape Mayoro ci néegu ndeyam buñ dee si waate ci yaayam Adja Khady Samb Adja Khady Samb néegu baayam ba tey di càmbeen kon Pape Mayoro ku ko laax rek mu delluwaat ci biir càmbeen mooy xaaju bete bete ak genn wàll ci biir càmbeen bete bete nag dafa jafe juróom-ñaari maam foo càmbar ñëpp sant Samb mooy bete bete loolu neexul am tey buñ càmbaree Pape Mayoro ci néegu ndeyam ci gën baayam da ngay jël càmbeen waaye bu duggee ci néegu ndeyam ci meen mi da ngay jël ci turé ga naar ga loolu moo ko tey nekk bete bete aywa ñu dem Pape Mayoro yaayam Adja Khady Samb Pape Modou Assane moo ko jur Pape Modou Assane moo jël sox suñu Khoudia Touré am ca Khady Samb Babacar Samb ñu naan ko Khalifa Samb ak Adja Diagne Samb Khalifa wàcc ci tuut tànk mu des fekk Adja Khady Samb ak Adja Diagne yàlla na seen kaale yi ràpp lool yàlla na fi yàgg te wér ok Adja Khady Samb ba tey ñooñu la bokkal ndey ak baay waaye sëñ Babacar moom wax moom dundut waaye Adja Khady moo fi nekkandi yàlla na fi yàgg te wér ak Adja Diagne am na ay doom baay nag ndax suñu baay Modou Assane dafa njëkk a denc ko soxna suñuy wax Fati Kumba ok soxna Fati Kumba moom moo jur ku ñuy wax Ale Samb moom daa doon samp kër wàcc na liggéey waaw kay teg ca Faagay Samb mi ngi foofu ci njeexit màgg na lool te wér dama yàlla wéral cër yi waaw kay teg ci Mor Samb ma nga kër maa Diop Xalifa kër maa Diop teg ci Baara Samb wàcc na liggéey teg ci mbeenum Fati Kumba ginnaaw mbeenum Fati Kumba As Fati Kumba ginnaaw As Fati Kumba Mari Samb naa ko mareetu nekk doom sëy fële ca Mboro waaw moom la doon sëy ak Mayoro Fat Ndar Mayoro sax Baye Ibrahima Samb kon ñii ñooy bokk ak baay Khady Samb te mooy Ale Samb Faagay Samb Mor Samb Baara Samb Fati Kumba As Fati Kumba Mari Samb ñooy doom baay de ok Baye Modou Assane bi leen jur Mor Diané waajuram wu góor Mor Diané Samb Mor Diané Ndabri góor si na ba Fall Samb góor si na ba Fall Samb Mamar Galaay Njóogu ak Biranduma nag jàngi leen dégg Pape Mayoro ba tey mi ngi noonu du génn mu ko Biranduma nag jàngi leen du génn Galaay mënut a génn góor a Maram Kebe mënut a génn Mor Khoudia ca Begaay aywa ñu dem Pape Mayoro Adja Khady Samb waaju Adja Khady Samb góor Modou Assane ñan la bokkal baay Modou Assane Mor Diané ko jur Modou Assane ñu bokkal baay mooy Lamine Samb dafa faat sampul kër Mbay Seck Samb benn doom la bàyyi Fat Samb ma nga woon Dakar ok Modou Assane bokk ndey ak baay Roqee Samb mi nga xam ne moo jur tabarakallahu Moustapha Touré imaam ba ca kër Maajub waaye ba tey moo jur Aminata Diaw mi nga xam ne moo jur Cheikh Gueye ak Sala Gueye xam ngeen leen waaw kay kon Baye Modou Assane ñi bokkal baay ngook ñu bokkal ndey ak baay des ñeneen ñi mu bokkal baay ci Baye Mor Diané Baye Mor Diané moo jur Fatim Penda ca Bonja di yaay Assane docteur Baye Mor Diané moo jur Khady Samb doon boo xam ne Baye Moussa Fadi nga koy denc am ci France ak Lamine ak Soda Baye Mor Diané ba tey moo jur Diané boobu nekk Kër Maajub te jur bu sa Seck mu jur Basiru Silla ca ci la Dramane yore daara ji ba tey Baye Mor Diané mi ngi bokk Baye ba tey ak Umu Kaladam moom sax mooy caat moom moo jur say Samb ak Mbay Samb xaafis boobu ak Modou Kala ak ponk la Mouré ma jatu waaye ba tey Baye Mor Diané mi ngi bokk Baye ba tey ak Ousseynou Góora
Ousseynou Gora mooy yaay Mortala Ousseynou ak Ndaama Ousseynou boo déggee yaay Ousseynou Gora Ousseynou ma nga xam ne moo bu Seex ak Assane mu jur Baye Modou Assane Ousseynou moom lañ ko tuddee Gora Maram Kébé ko jur ñu naa ko Ousseynou Gora waaw kay ñooñu ñoo bokk baay ak Baye Mor Diané ñoom ñoo bokk ndey ak baay wala bokk waaw noonu la kay Baye Mor Diané Baye Mor Diané bokk ba tey ak Modou Diané waaw kay Baye Mor Diané ba tey waaw Baye Mor Diané moo jur ñi ma la wax Baye Mor Diané moo jur ñi ma la limal bokkuñu baay dañoo jur Baye Mor Diané moo jur Fatim Penda ci Bonjo jur Xarim mi jur Alaaji Faas jur Mbeen mi jur Daam Touré ak Abdou Touré jur Diané mi nga xam ne moo jur Busa jur Bastilla ca Ñaaxeen ba tey moo jur Gora Ousseynou Gora moom Mor Diané ba tey moo jur Umu Kala Daam ñooñu ma lim noonu Yaasin Daara mooy seen yaay ñi ma njëkkoon a lim nii muy wax ñoom Bajir Aminta Jaw ak Baye Mor Diané ak ñooñu Baye Modou Assane ak ñooñu Mor Diané leen jur ak Assane mi seexeek Ousseynou Assane mi seexeek Ousseynou ñoom ñaar Gora Maram Kébé leen jur gisoo ko waaw Gora Maram Kébé leen jur waaw su ko defee mbokk gaa ngi noonu Pape Mayra mbokk gi dafa lëw dugg ci benn parti bu nekk kon mu ngoog ñooñu say maam lañ ñoom li mu doon Pape Mayra say maam lañ tubaarkàlla ñi ngi sant Touré ñi ngi sant Samb waaw ñi sant Silla ñi sant Seck waaw kay noonu la demee ñi sant ba tey mooy Touré rek waaw ñi sant Guèye gis nga ko tubaarkàlla sa gars yooyu sant Guèye macha allah yàlla dolli jàmm Pape Mayra al amin sa néegu yaay ci Baye mi ngi noonu muy Baye Mor Diané Baye Modou Assane Baye Mor Diané Baye Mor Diané ba tey Assane mi ko jur am na yeneen doom Baye waxoon naa ko yaakaar naa ni muy ay miiru laate ay miiru Anta Ñaan ak Modou Wade Anta Ñaan waaw ay miiru Anta Ñaan moom moo jur Baye Modou Fall Diané ak soxna mu jur Ngaan ak rakam ak magam Baye Modou Fall Diané moo jur Asou Ami Collé ak Modou Mbaye ak Alaaji Fatim mi nekk ci ruq bi tey mu dugg ko am solo mu ko ak seen rakk ya su ko defee néeg baa ngi noonu mënu si ko daj de da ngay wax ba kii rek xam naa xam ne sax lii day ëpp ci ñoom day bëri ci ñoom lool wane xam daal néeg bàyyi Mor Diané ngoog nga xam ne moo jur Baye Modou Assane mu jur Adja Khady Samb mu jur Pape Mayra waaw kay kon su ko defee Pape Mayra xam naa foofu la ñuy bëgg a yeewal ci néegu baay bi macha allah yaakaar naa jël nañ fépp ndax jël nañ Pape Matar ñi mbokkal baay ñi mbokkal ndey ak baay waaye jël nañ baay Pape Matar ñi mbokkal baay yaakaar naa indi naa ko baay Pape Matar muy baay Mayra moom Mayra Faati Ngañ Ilimaan Faati Ngañ la bokkal moo ne fi Kër Laay Mor Diop Faati Ngañ la bokkal ma nga woon kër Xabaan ma nga woon fële kër Ma Diop waaw kay moo jur Assane mi nekk fii Kër Laay te jur Omar Anne ak Mor Kébé ak Mader Assane moomu Mor Diop ak ajuram Mor Diop ak Ilimaan Faati Ngañ ñoo bokk ndey ak baay Mor Diop Faati Ngañ Ilimaan Faati Ngañ Mayra Faati Ngañ Moussa Faati Ngañ moo jur Fass Diine ak Lamine ak Soda waaw kay ku mu des wax naa Mor Diop Faati Ngañ Ilimaan Faati Ngañ Mayra Faati Ngañ Moussa Faati Ngañ ñii ñoo bokk Faati Ngañ jigéen ña doonal màggat Góora ak Marema Góora wala bokk Marème Fall Aram Fall waaw kay màggat Góora moom moo dem Njaxit Aram Fall moo dem Giig defe naa noonu lañ seddal Aram Fall moo dem ñiim Siise
waaw kay ñii la Mayra Faty Ngagne bokkal ndey ak baay ñi bokkal baay nag laal naa ci léegi te mooy ay Mourou Anta Ñaan Modou War Anta Ñaan waaye Modou Fall Jobbe ak Mariama Jobbe ñaar ñi Jobbe leen jur ñaar ñi Anta Fall moo leen jur waaw ak mu des ak Modou Boussa ak Maane Ndiaye Samb Modou Boussa soxnaa yaayam Maane Ndiaye soxnaa yaayam mu desaat Assane ak Ousseynou ak Ramata gis nga ko ñii ñoo bokk baay ak Mayra Faty Ngagne ñii bokk ñoom ndey ak baay ñii bokk ñoom baay kon mu ngoog loolu mooy néegu baayu Mayra Faty Ngagne di maam mu Pape Mayoro ndax Mayra Faty Ngagne moo jur Matar jur Pape Mayoro mu ngoog xam naa bindikat yi da ngeen di séparé ndànk di jël néeg yi ni mu duggante waaye loolu daal mooy mbir ma ca néeg yee lii nga dàq mu dem Bégaay dellu Càmbeen lii nga dàq mu jaar Càmbeen ñu daje Bégaay ca Birane Ndumbaan ak Galaayeen Njoogu waaw kay léegi nag ragal naa ni néegu bàyyi lim naa ko yaakaar naa ne bàyyi moom benn néegu bàyyi wala néegu bàyyi ca ndey ndax mbokk dafa yaatu ma wax pare fàtte fenn waaye ragal naa daal noonu la waaw su ko defee ñu daal di dugg nag ci naar ga comme ni ko suñu bàyyi suñu nijaay Pape Aliou Samb di waxe moo di suñu mag ñi yu ci bari dañ leen dàkkantale seen wayjur yu jigéen xam naa bu ñu ñëwaatee si suñu branche beneen côté suñu branche wayjur wu jigéen di maam Modou Assane Samb ñu dàkkantale ko wayjuram wu jigéen di maam Assane Samb maam Assane ak maam Mayor mi ñu ma tudde bokk baay di maam Góora Maram kon mën naa wax ni maam Góora Maram mooy sama liaison ci sama ñaari waajur yëpp sama wajur wu góor maam Góora Maram mooy maamam direct ndax moo jur maam Mayoro waaye sama wajur wu jigéen maam Góora Maram mooy maamaatam ndax maam Góora Maram moo jur maam Assane Samb maam Assane jur maam Modou Assane mu jur Ajaratu Xadi Samb léegi ma dellu siwaat ci wàllu Touré gi xam naa ñu wax rek ñi nga xam ni ñoom la maam Matar ma ko de bokkal waaw maam Khoudia Touré it commencé woon naa leen wax ñi mu bokkal ku ci mel ne suñu maam Abdou Aziz Touré moom bokk na ci càmbeen gi ci wajuram wu jigéen waaye suñu maam Dame Touré ñooñu ñoo maam Khoudia Touré ñoo bokk baay am na ñeneen ñu mu bokkal ku ci mel ne maam Alimane Touré nga xam ni mooy maamu Mbay Xadi Touré moo tax ma naan Mbay Xadi Touré suñu doomu baay la ci papaam waaye suñu doomu daay la ci yaayam ndax suñu ñaari yaay bokk menn maam kon maam Alimane moo doon taawu maam Matar ma kodde waaye maam Omar Touré ak maam Mbay Touré ñu nekkoon Touré Alpaate ak maam Fat Touré ñaari maam Fat Touré ñooñu ay doom maam Matar ma kodde lañ maam Mati Jeng ak maam Matar ma kodde it dama juum dama bëggoon a wax ni maam Balla Touré ak maam ma kodde say jaxate nga xam ni ñoo jur maam Matar ma kodde ñoom it amoon nañ ay doom yu ci mel ne sëñ Maajob Touré sëñ Moodu Maxtaar Touré ak Maram Balla Touré ñooñu ñoom la maam Matar ma kodde bokkal ndey ak baay maam Maajob Touré ak sëñ Moodu Maxtaar Touré ak maam Maram Balla Touré ak maam Jéey Touré waaw ñooñu daal moom ñoom ay doomi maam Balla Touré lañ kon daal bu dee ci wàllu Touré gi moom yaakaar naa ni dem nañ ci branche bu sori ba ci maamaat yi waaye ñu leeral leen foofu ni suñu maam Cissé Touré mu mag mi dafa am ñaari maam Cissé Touré maam Cissé Touré mu jur maam Aadi xam ni moom ak maam Balla Touré mi ay doom baay lañ waaye am na maam Cissé Touré
boo xam ni maam direct la ci maam Seydi Hadji Malick ak maam Xaadimu Rasul maam Cissé Touré mu mag mi nga xam ni moom mën naa ni Sénégal ñu ci bare bari ci moom lañ soxti ko moom it suñu maam la direct ndax maam la ci maam Balla Touré mii ñu doon tudd kon ni ko Pape Aliou di waxee mën nañu wax ni suñu maam Fallou Mbacké suñu sëriñ suñu soppe boobu ni mu ko daan waxee ñun ñooy Sénégal ndax it maam Seydi Hadji Malick ña nga bokk ak moom encore fële ca dëkk bu ñu naan Afe Ñang ca Jolof waaw moom it suñu wayjur moo ma ko doon leeral wayjur maam Baye Dame Marema waaye it suñ Babacar Si am na ñetteelu maamam ci côté yaayam boo xam ne Samb la sant moom it maa ngi ko doon gëstu ba ñu wax ni moom it ci famille Cambène bi la bokk kon ñun macha allah bokk nañoo ñu bari ci kilifa yi nga xam ni ñoom la ñuy faral di tudd fii ci Sénégal yaakaar naa mbokkoo ak suñu maam Ibrahima Fall Cheikh ñu gën ko xam ci suñu maam Cheikh Ibra yaakaar naa Baye Aliou yàgg na ko leeral bari na mbokk yu ko xam ni mu bokkee ak ñun ndax ñi ngi nettali xissa boobu suñu maam Modou Moustapha Mbacke bi mu ñëwee ba côté Cambène yaakaar naa ñu ngi jëmoon côté Ngiig léegi bi ñu paanee foofu le temps ñuy dépanné mu laajte dëkk bi ban dëkk la ñu ne ko fii mooy Cambène ñu ne dëkku mbokk suñu Baye Ibra Fall ya léegi ginnaaw bi nee nañ mi ngi signalé na dëkk bi de maa ngi fi jëg ak leer rawatina ci armée yi xamal ko ni ay fóore ay nit yàlla yu bari ñu ngi fi tëdd kon loolu fierté la ci ñun ñu xam ko naa loolu moo doon kàddu yi incha allah ñu ngi continuer teewlu yi nga xam ne moom la fi suñu nijaay jot a wàccee ak it mbokk yi ku ci am loo ci yokk rek incha allah après dinañ ñëw nag ci lu gën a détaillé ci mbokkoo gi ci côté yëpp nag incha allah bu ñu amaatee tuuti fursa ci kanam rek incha allah xam naa ñu ngi def benn vidéo bu ndaw ci wàllu arbre bi nga xam biñ koy defar yaakaar naa ni ay 25 ans 24 ans côté yooyu la ñu amoon booba yàgg na ëpp na 20 ans jege na 30 ans sax laay wax ñun ñoo ci doon mënaatu noonu waaye boobu léegi yàlla dogal na ñu ngi ko garder mu nekk souvenir ak archive nag ñu partagé ko ak waa Cambène famille yëpp macha allah. jërëjëf Pape Mayoro xam naa ci noo ci bokkee danaa ci ñëwaat gis nga wax dafa xaw a jafe ci surtout ci wàllu mbokk ci maam yi dinaa ñëw ca kaw ci fàttalee lu ma xam te mu rëcc ma te mooy bi may lim doomi Baye Modou Assane yi taaw bu góor ba laa fàtte te maa ko xam mooy sama xarit ñuy ànd fu ñu toll ma di ko tooñ toujours mu te ba mu dem barsàq muy Mansour Fati Kumba lim naa ñëpp fàtte Mansour Fati Kumba di sama xarit di sama lépp wallaay xam njabootam bu baax ma lim doom Modou Assane yi lim naa ko 2 fois fàtte Mansour Fati Kumba mu ngoog ñu boole ko ci la bokk dégg nga bu ma ñëwee ci doom yi góor a Maram Kebe yi maa ngi doon lim jël doom ya boole ak sët ba Modou Boussa ak Maana Ndiaye bokkuñ ci doomu góor a Maram Kebe yi ñooñu Modou Fall Jobe leen jur kon ñooñu sëtu góor a Maram Kebe lañ kon mooy lim doomu góor a Maram Kebe yi li ma laa ci Modou Boussa ak Maana Ndiaye waaye déedéet bokkuñu ca góor a Maram Kebe dafa teg ku ñuy wax Jobe Samb di doomu moo demee na jaan Samb ci Cambène Sàkkal Jobe moomee ba mu ñëwee dafa am doom ci ñuy wax Modou Fall Jobe Modou Fall Jobe moomee moo màgg takk soxna suñuy wax soxna Samb am ca Modou Boussa ak Maana Ndiaye kay kon Modou Boussa ak Maana Ndiaye sëti góor a Marema Kebe lañ loolu laa doon fàttalee ci njurul mu doon lim ndax da xam ko dafa xaw a doy waar da ngay lim maam lim ay soxnaam ak i doomam ba pare lim yaayi maam ak maam ne yaayi maam bokkal loolu dafa yaatu rek léeg-léeg nga fàtte wala nga jumale loolu laa ci bëggoon a defaraat ci biir waxtaan yi ñuy bind ci ñi góor a Maram Kebe jur buñ ci boole Modou Boussa buñ ci boole Maana Ndiaye ñooñu doon Modou Fall Jobe lañ ok Modou Fall Jobe la góor a Maram Kebe jur ok
ak Mariama Jobbe waaw kon mu ngoog bu ngeen bindi doomi góor a Maram Kebe rek bu ñu accès foofu ngeen génnee Modou Boussa génnee Maane Ndiaye waaye ngeen xam ni Modou Fall Jobbe mooy waajuru góor Modou Boussa Modou Fall Jobbe la góor a Maram Kebe jur waaw kay ak Mariama Jobbe waaw mu ko Jobbe Samb moo doon ñetteel ba Jobbe Samb nag keneen ko jur Maram Diop ak Modou Amina Diané mosul nañ faa jaar ay yoon bi ñu dalalee Ndeye Fatou mu ñëwoon nañ ca bi ñu dalal kayit ñëwoon nañ ca ay miiru ndax ñoo bokk maam yi kon loolu moo doon dañ ci doon joyanti foofa yaakaar ci yëpp nag déglu naa ko noonu rek dañ ko jàppee woon tubaarkalla waaw soo ñëwee ci wax xujje mi jur Matar Samb xujje dafa bëri ay doom baay tudd ma doom baay yëpp waa kay baayam ma dem Mbacco dafa bëri ay doom baay tudd ma yëpp xanaa ci yeneen maam yi laa ciy ñëw ndax am na Mor Mbacco am na Ismaïla am na kële Mor Mbacco am na Mader am na Njaga Faali am na Moodu Faali ci ay yooyu ay doom baayam lañ bari nañ daal dañoo bari ñooña bu ma ci duggee damay jëlemal gone yi bind moo tax damay bëgg a jubal ci benn maam ñaar rek daggal ci sànni ko jàll bu léegi tey ma ñëw ci maam yi bàyyi woon jël ko ci keneen noonu rek la waaye ñoom ñëpp leen bëgg a dugal ci benn émission dana jaxas xale yi bind kon moo du copp jël xujja rek xujja mi nga xam ni moo jur Bam Matar boo nee xujja rek da nga wax ma Demba Mbacco moo ko jur ko nga jàll bàyyi li ci des wala nga ñëwaat ci loolu ndax am na ay doomi nijaay ak doomi bàjjen ñoo xam ni ñu nga ca biir am na ay doomi bàyyi tamit boo ko jëlee day xaw a sonal moo tax noonu lañ koy doxalee xujja ma Demba Mbacco Mayri Guy Diop ma dem ba Anta Fall moom moo bokk ak baay ma dem ba Fagana ak Modou Moutar Fagana ak Ibrahima Fagana ñooñu moo xujja faam moo leen jur moo jur it ma dem ba Anta Fall yaa mu tudd Anta Fall waaw kay noonu la moo dem ba Anta Fall Birane nga daal di wax Birane Aliou Galaay Njoogu Birane Dumbaan mu ngoog noonu dafa mbir ba demee noo ngi jéegulu bu baax a baax loolu dañ ko doon kolewaat dolliwaat ko ci waxi wax jiitu loon te Pape Mayar topp ci Pape Mayar ngi lay jaajëfal loolu mooy noo ci bokke bi insha allahu rabbi bu ñu ko déggee rek noonu la ca biir it booy wax ca ñi nga xam ne Mor Diané jur na leen damaa wax yàgg doom yi ma bëree ko moom bàyyi te déedéet moo jur doom yooyu Mor Diané ñi bokkal ndey ak baay mooy Góora Diané Modou Diané ak Mudaawa Samb waaw Mudaawa Samb la Mor Diané Modou Diané ak Góora Diané waaw kay la ci maanaam mooy ak seen benn jigéen bu ñuy wax Mati waaw muy noonu ñooñu ñoo bokk ndey ak baay Diané Touré moo leen jur ak Ndabri Amina Diané mooy seen baay mu ngoog kon boo jógee ci kaw boo nee Ndabri Amina Diané da nga naan moo jël soxna Diané Touré am ci mu daaw a sàmm Modou Diané Mor Diané Góora Diané Mati Mor Diané nag moo màgg takk soxna dégg nga muy ab aawam di Assane Samb di doomu Góora Maram Kebe Assane Samb mi nag moo jur Modou Assane moo jur ku ñuy wax Lamine moo jur ku ñuy wax Mbay Seck moo jur ku ñuy wax naka laati Modou Assane la Mbay Seck Lamine des na keneen doon soo xel mi xaat ndeysaan ci góor waaye ñooñu daal la am ci ñu bokkal ndey ak baay ci góor gis ay jigéen lañ mooy Roqaya ak Aminta Jaw ñii la bokkal ndey ak baay doom baay yi nag moo nekk ñu kii jur doom baayu baay Modou Assane mooy ñi nga xam ni suñu maire ba Yacine Daaro leen jur ñooñu la Modou Assane bokkal baay waaye bokkut ak ñoom nday Mor Diané leen jur ñoom ñëpp limoon naa ko ci ginnaaw noonu ngeen koy bindee waaw ngeen baal ñu àq yan yàlla boori jigéen Modou Assane ñett ñu góor la ak ñaar ñu jigéen ñu bokkal ndey ak baay ki Assane jur ak kay Lamine la Modou Assane Mbay Seck Samb muy ñetti góor dégg nga
nga ñëw ci jigéen ñi muy Roqee Samb ak Aminta Jaw ñi la bokkal Asan te nga de Mor Jaan di seen bàyyi yées yaas daaraw leen jur Mor Jaan di seen bàyyi muy juróomi jigéen yooyu man li man waxoon naa ko ca biir bu nga demee nga ci delloo ni nga ko fa fekk waaw tubaarkàlla dama doon leeral foofu rek ndax it boo dig booy wax bu yàggee da nga am koo tëb wala koo xam nag xam ko jëmm sax bu pare tëb ko da lay dal waaw am ñoo xam ne da nga leen di xam ci taarix ba pare tëb ko wala nga jooyale ko loolu jooyante pour mu gën a leer ñuy bind bu ñëwee ñu gën a def attention foofu préparé loolu ñu defaree ko noonu macha allah jaajëfal ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah